من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء المختص بعزة الأهماء الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه المرمى الظاهر لا تعيلا ولا وهما الباطن تحدثا لا عدما واسع كل شيء ورحمة وعلما وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن برزق البرازق تاج العارفين وممدهم شمس الولاية الكبرى حفيد جده ووارثه سره الأبر شيقنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أبي الأباس أحمد بن محمدين السالمين التيجاني صحان الله من فيده وذكر الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أيها المستمعون الكرام نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokku téléspectateur u Bantamba TV yëpp ñu ngi leen di nuyu à travers fii ñu ne ci réew mi ak li génn réew mi yëpp sur le plan international ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ndokkeel leen balu leen xaq ñaan buur bi subhaanahu wa taala yan nañu yàlla boole baal te yan nañu yàlla nangul bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di amaat mbégte rek saa su nekk alxamis ci waxtu wi dajawaat ak yéen waxtaan ak yéen ci wàllu fa tabarakallahu ci wàllu seen émission defar jikko yi fa tabarakallahu fii ci seen télévision Bantamba TV ñi ngi ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di baalu ñëpp xaq jiital ci nuyoo bi fa tabarakallahu xalif général suñu xalif général Serigne Babacar Sy Mansour xalifatul aam li taifati tijaniya ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla yann yàlla sàmm ko yàlla yokk fan wi fa tabarakallahu guddal at yi lool dolli wér wi bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal nag naal yi mu naal ci ëttu kër maamam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu yal na ko yàlla may kattan wér ak wér la ba mu mottali ko rawatina nag jumaa ji nga xamante ni léegi rek insha allahu taala fas yéene nañ ko tijjeeg jàmm ak salaam ñi ngi ñaan yàlla yan nañ ko fekkee te tal ko te xalifa bi yan na fa taxaw ay yoon yu baree bari ci ay at yu limu lool taxaw ànd kook njaboot géeg yëpp usra malikiya yëpp ak njabootu diine l'islam yëpp yàlla mën na ko attan na ko yal na ko yàlla def ñu fekkee ko te tal ko noonu la ñuy nuyoo taajul udaba muy sëriñ Pape Maodo Sy di ko ziar moom it di ko ñaanal yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ki nga xamante ni mooy le recteur de l'université Cheikhul Hadji Malick radiallahu anhu muy suñu sëriñ suñu wasila sëriñ Babacar Sy Abdou ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér yàlla sàmm ko aar ko dëgëral ko te kàttanal ko noonu la ñuy nuyoo sëriñ Mansour Sy Dabakh di ko ziar di ko ñaanal yàlla moom it fan wu gudd bu ànd ak wér fa tabarakallahu ñu teg ci nuyoo yooyu yëpp ñu fi tudd ñu jàllale ko ci njabootu Cheikhul Hadji Malick yëpp radiallahu anhu di leen nuyu di leen bëggee di leen ziar noonu la ñuy jàllee ba Touba fekk fa xalifa ba Serigne Mountakha Mbacké alxalifa moom it ñaanal ko buur yàlla dolli ko sàmm dëgëral ko guddal fanam yokku wér wi bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba taxaw bi nga xamante ni mi ngi koy taxaw liggéeyu maamam Cheikhul Qadim radiallahu anhu yal na ko yàlla sàmm ak ñi koy jàppale ñëpp ci liggéey dem ba Kaolack fekk fa sëñ Maay Ñas alxalifa moom it ziar ko jox ko wàcc waayam ñaanal ko yàlla di sàkku tamit ñaan ci ñoom kilifa diine yooyu yëpp fa tabarakallahu noonu la ñuy demee ba fa tabarakallahu Njaasaan fekk fa suñu góor gu tedd ga xalifa ba moom it nuyu ko ziar ko ñaanal ko yàlla fan wu gudd yàlla sàmm ko aar ko sàmm njaboot gi fa nekk yëpp bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonee mbokk yi fa tabarakallahu la ñuy nuyoo fépp foo xamante ni rek kilifa diine mi ngi fa ñi ngi lay nuyu di la ziar di la tàll suñu loxo yan na yàlla nangul ñu yàlla sàmm ñu te aar ñu bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi noonu la ñuy nuyoo fa tabarakallahu suñu baay El Hadj Bekaay Bay ñu ngi koy ziar bu baax ñaanal ko yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér nuyu Pam Modou ak njaboot gi yëpp ñi nga xamante ne ñi ngi ci télé bi di ci liggéey yan na yàlla sàmm leen yàlla aar leen yàlla dëgëral leen bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonee la ñuy nuyoo fa tabarakallahu mbokk yi nga xamante ni ñi ngi tëdd ci kër yi ak ci hôpitaux yi ñaan yàlla yan na yàlla yokk seen wér yàlla sàmm leen te aar leen te yëkkati leen ñi caabi féete ginnaaw yan na yàlla delloowaat leen ci seeni ay mbokk bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp
di béggee ñëpp di kontaane ñëpp di ñaan yàlla sama kàddu gi képp ku koy déglu rek yan na yàlla defal la tawféex ku ko déggul it yan na yàlla defal la tawféex ci yàlla jaarale ko ci kàddu mu nekk kàddu yoo xamante ni kàddu jëriñ lay doon kàddu yokkute lay doon kàddu ubbite lay doon bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu fekkee ko te tal ko mbokk yi ñu bokk yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen a ngi ci seen émission defar jikko yi ànd kook seen mbokk taalibe imam Babacar Sall mbokk yi keroog tàmbale woon nañu waxtaan ci lan mooy an nikaahu wala ziwaaj fa tabarakallahu mooy lan mooy sëy bari na koo xamante ni mi ngi koy def xamul nam koy defee ak kan la war ci boppam waxtaanoon nañ ko première partie bi maa ngi ko doon wax ni leen ki nga xamante ni moom war na takk soxna mooy jeune boo xamante ni fa tabarakallahu mate nga ko mooy soxna si mën nga ko oddu mën nga ko dëkkoo ko kooku fa tabarakallahu ba pare it moom yàlla def na mënul téye boppam bu boobaa nag moom takk soxna farata la ci moom ki mu doon sunna ci moom mooy ki nga xamante ni moom mën na dëkkoo et tout ça waaye tamit moom àdduna yàlla tënk na ko tënt goo xamante ni ñemewul sax jege jigéen bay wax ci moom kooku bu boobaa moom sunna lay doon ci moom bu ko deful it moom nekkul loo xamante ni dañ koy pressé mais ki ko mën yore soxna si fa tabarakallahu mën ko dëkkoo nekkul nga jël ay milliards joxe ko nekkul tamit nga jël soxna si dugal ko ci ay luxe yu mel noonu déedéet du loolu mooy rek yow en tant que nit ñu jox la nit ak ay noppam comme yow ni la responsabilité mi ngi ci yow parce que nit boo xasee ba ñu maye la góor ak jigéen yow bis boobu la ku jigéen ki yow tàmbale nekk kilifaam numéro 1 yow boroom këram kon kooku bu ñu la ko mayee lislaam foog mu indi ay garde-fou ñëw tegal la ni la nag boo takkee soxna si nag lii foog mu am foog nga taxawu ko bàyyi ko xel ci côté bu ne ci fànn bu nekk loolu lu ci am solo la yaataloon nañ ko bii passé tey mbokk yi ñu àggali ko fa tabarakallahu mooy tey ñu ñëw ci arkaanu nikaax mooy ponk yi waral ñu ni sëy bi gannaaw ba ñu waxtaanee ba juboo yii foog mu daje yii may waaja lim foog mu am bu amulee rek fa tabarakallahu dafay am loo xamante ni dafay manqué ci wàllu sëy bi moo tax dañ ko tëgg ci wa so ma si lañ ko tëgg muy ñeenti xaraf waaw sodd miim ak sadd muy ñeenti yooyu waaw wi mooy alwali yi arkaanu nikaax ñeenti yii la wa so ma si waaw bi mooy alwali yi sadd gi sogg ci waaw bi wa so ma si sadd gi mooy sadaqu mooy can gi nga xamante ni ku góor ki mi ngi koy jox ku jigéen ki ndax can bokkul ak may bu njëkk can bokkul ak warugar c'est différent can mooy li nga xamante ni bu ñu demee ca jàkka ja te rubu dinaar la dañ koy calculer at wu nekk nag mën na yokk wala comme mën na wàññeeku léegi fi mu toll rek loolu la ñuy natt am na nag jàkka ak jumaa yoo xamante ni boo demee ñoom fa tabarakallahu rubu dinaar bi ñoom dañuy jël am benn prix boobu moom la ñuy fixé ni ku ñëw ci jàkka ji ñi fi ñaan si ñu lay may bu boobaa nag lii mooy doon canam loolu fa tabarakallahu am na ñoo xamante ni ñoom déggoo nañ ci biir jàkka yeeg jumaa yi mais loolu du problème léegi kii ñaan ak kii maye bu fekkee ni nag ki ñuy ñaan moom nee na can gi nañu joxe 100 000 boobu da ngeen koy waxtaanee ba juboo ko bu ko defee yow nga yëkkati loolu joxe ko mais daal jàppal ni képp koo xamante ni dem nga bay takk soxna ñeenti yi moom foog mu daje moom ala kulli xaalin pour ñu mën la may soxna si mooy waaw bi mooy al wali yi mooy da ngay am kilifa rawatina nag jigéen boo xamante ni bikr nga mooy musoo sëy waaw bokkul ak nag ki nga xamante ni fa tabaarakallaahu jeeg la mooy dafa sëy ba tas yamul ak ki musuta sëy waaw ki musul sëy moom fokk kilifaam joxe avalam ndax daf ci am doole mais ki sëy ba noppi moom fa tabaarakallaahu moom bu boobaa nag moom mën na maye boppam nag buñ ko waxee loolu tamit dafa jar di leeral du ko jigéen ki rek mooy jël loxo ku góor ki rek ñëw ni ko may naa la sama bopp sëy bi fasu na déedéet du loolu waaw mooy moom doole gi mu am mooy moom c'est-à-dire même bu wéy juróom intervenirul sax moom mën na joxe ni man papa nañ ma maye bu boobaa nag nga wax ko sa papa dem may la kum lay may
nga indi gi ni man kii laa bëgg ngeen may ma ko ñu may la ko loolu mën na ne dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi fa tabarakallah mooy kon alwali ñaareel bi mooy saddaqu mooy can dot bi ngay joxe ñetteel bi nag fa tabarakallahu mooy mahallu mooy place bi mooy bërëb bi ngeen di tase fa tabarakallahu fas yéene mooy fa tabarakallahu daje bi mooy soxna si joxe na kàddoom ak yu mel noonu foofu ñeenteel bi nag mooy as-sigha mooy formulation bi nga xamante ni mooy ñaan naa la may naa la ak xutba bi ci dugg ak yooyu yëpp intervenir parce que donte xutba bi sax du farata ci sëy nit mën nañ ko maye te jarul ñuy def xutba bi ñuy xutba ci jumaa ji pour maye leen bi njëkk nag mooy alwali yi tey moom la ñuy waxtaane moo tax mu ni arkaanu nikaa yalzamu li siqati nikaay tawaffuri arbaata arkaanin mooy ponk sëy fa tabarakallahu yalzamu li siqati nikaax dafay war ñu mën a wax ni sëy wi wér na li koy waral mooy ñeent yi may waaj a lim yii foog mu daje ñu ni sëy bi baax na nañu mayee diw bi ci njëkk mooy alwali kilifa mënoo xëy rek yeewu sa kër rek gis benn waay rek wala nga gis kenn ku jigéen rek bëgg ko ni acca bismillah kaay ma may la sama bopp loolu amul foog nga dem sa kilifa moo tax ma ni jigéen bu musul sëy ak ki sëy ba tas ñaar ñooñu bokkuñu ki musul sëy moom foog papaam joxe avaalam moom loolu force la ki musul sëy mooy sëyoo damoo fe moo tax ñu bëgg jigéen balaa ñu lay maye ni ko tubaab di waxee nga vierge mooy doo joxe sa bopp léegi nag am na ay astuces yu am xale yi da ngay gis ku foo ba heure takk jot nga dem fay ñu delloowaat la sa ndaw loolu moom am na fi moom waaw Sénégal moom fa tabarakallahu lu nekk am na fi waaye yooyu moom baaxul léegi daal jàppal ni bi njëkk mooy alwali kilifa huwa abul zawjati mooy baayu ku jigéen ki fa tabarakallahu balaa ñu lay maye foog sa papa d'accord ba pare ñu doog la maye yow mi musul sëy sa papa foog mu d'accord bu d'accordul moom kenn du la maye waxuma nag li xew Sénégal nga dem def sa yaay affaire ñëw sa bopp ne man toll naa fi wala soit am naa lu ma am sama poos jéem a dox sa affaire u sëy déedéet du noonu yow mi nga xamante ni fa tabarakallahu yow jigéen nga di biikr musoo sëy moom foog sa papa joxe avalam waxuma nag li xew tey ay géwal ak i géer ak man yooyu waxuma ko loolu lislaam waxu ko santaanewu ko digalewu ko ñun kañ ñooy jël di aborder di wax loolu yooyu moom existé wu ci lislaam waaw fa tabarakallahu ndax yàlla sax waxam daa leer inna akramakum inda allahi atxaakum waaw ki gën a tedd si yéen mooy ki ci gën a ragal yàlla moom tudd fa ci waxu ay waasook yooyu Sénégal nag ñoo fi intervenir indi fa loolu moo tax bul ne rek diw duma ko may sama doom parce que moom nangam la géer la wala géwal la wala tëgg la wala lawbe moo tax man mayuma ko sama doom loolu boo ko defee def nga lu xaraam ndax lislaam santaanew moo tax alwali yi mooy huwa abul zawjati mooy bàyyi ku jigéen ki awil wasiyu wala ndénkaane bu fekkee ni sa bàppa mi la war a maye moom dafa la jël am benn xaritam ne la diw sama doom buñ koy takk yow laa jël teg naa si la bàyyile naa la ko yow yaa koy maye muy ñaareel bi ñetteel bi awil aqrabu wala gën a jege nag mooy lan fal aqrabu min qasabiha mooy gën a jege ci wàllu baayam ci ku jigéen ki gën a jege mooy bu fekkee sa papa moom mi ngi fi moom moo am droit maye la mooy sa kilifa tànk moom waxul kenn waru la maye ñaareel bi bu fekkee sa papa nekku fi am ndénkaane muy wasiya bu amee koo xamante ni daf la dénk kooku it mën na la maye ñetteel bi mooy awil aqrabu mooy gën a jege buñ nee gën a jege nag fi mu ci bàyyi xel lislaam mooy fal aqrabu min qasabiha mooy ci wàllu papaam ki gën a jege ci wàllu papaam moo lay maye ci misaal sa raqu papa wala sa magu papa fa tabarakallahu ñooñu lay def allusion ñoom ñoo gën a jege waxuma sa côté yaay mais sa côté papa dégg nga gën a jege ñooñu foofu ngay tàmbalee wala it aw zu ruux yi mooy min ahliha mooy wala borom xalaat wu jub ci biir famille bi
yii bi fa nekkul ñu dem seet ci famille bi ki ci gën a rafet xalaat koo xamante ni bu demee ci biiri nit bu waxee ñépp ne ëskay wax wi jub na tegu na ci yoon defu ko parparloo bu doon sa papa sax mi ngi fi moom kii ni mu ko defee sax mën na am sa papa du ko defee noonu ñu ni wala kooku bu yooyu yëpp amul nag mu ni bu boobaa nag aw sultaanu mooy buur buñ nee buur nag mooy koo xamante ni yaa ngi ci koñ bi di kilifa ci koñ bi am fi taxawaay yore baat boo waxee ñëpp déglu la ci misaal imaamu jumaa ji wala ci misaal mag mi nga xamante ni mooy chef de quartier bi moom nga xamante ni koñ bi ñëpp déggal nañ ko moom it mu am taxawaay boobu nekkoon wólla rek xamante woon ak sa famille bu boobaa nag moom ci wàllu woowu moom mën na taxaw nekk kilifa bi kon mbokk yi dégg ngeen nee naa la arkaanu nikaax ñeent la ñu tëgg ko ci wa ma si mooy wali yi fa tabarakallahu saddaqu mooy fa tabarakallahu can ñetteel bi mooy maxallu bërëb bi ñeenteel bi nag mooy asiira mooy formulation bi ñuy def te bu ñuy takk ñaan naa la may naa la ak xutba bi yooyu fa dugg yooyu formulation boobu ci ñeent yiy waral fa tabarakallahu sëy bi mën a taxaw moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni laa nikaaha illa bi waliyin yonent bi nee na sëy du am lu dul kilifa wax naa la ko sëy mënul am lu dul kilifa rawatina nag ngay jigéen bu musul sëy moom foog sa papa joxe avalam waxuma nag mu bañ ko nag teg ci ay affaire adduna de ay noo indi waasoog ñoom seen waxuma loolu déedéet fa tabarakallahu moo tax jëlee leen ci Umar bun Xataab radiyallahu anhu mu ni laa tunkahu almaratu illa bi izni waliyiha aw zi rëhyi min ahliha aw sultaan Umar bun Xataab radiyallahu anhu nee na laa tunkahu déefu la takk almarati jigéen illa bi izni ahliha lu dul fa tabarakallahu waliyiha lu dul rek ndigalu way juram moom ala kulli xaalin moom wala it ki nga xamante ni borom xalaat la xalaat wu rafet nekk ci biir mbokk mi wala it tamit buur moom Umar bun Xataab loolu la wax radiyallahu anhu léegi nag ma indi atte yi nga xamante ni wali yu nii la war a mel atte yii lañ ci wax mooy wali yi ahkaamul wali yi atte wali yu bi ci njëkk mooy walil wali yi ahkaamu tajibu maraatuha mooy wali yu atte yi nga xamante ni moom la ñuy wax wali yu mooy sopp nañ ci mu nekk koo xamante ni dafay sàmm wante ak boppam mooy koo xamante ni ku mat kilifa la waxuma nag yi am léegi nii mais ku mat kilifa la ñuy wax waxuma ay kilifa tappale yi wala comme ni ko léeg-léeg théâtre yi di jouer ñu jël benn waay fay ko nangam mu jóge fenn ne man maay kilifa ku jigéen ki ñu maye waxuma loolu kilifa ku ko mat bi ci njëkk dafa wax ni kawnuhu ahlan lil wilayati bi an yakuna zakaran baalian aqilan rashidan xurran déglul de mu ni moom kilifa gi muy wax mooy kan mooy dafay nekk koo xamante ni yeyoo na nekk kilifa nee naa la am na ñoo xamante ni ñu ay kilifa responsable laa wax kilifa li may faral di wax rek nii nit mën nga yor soxna ba pare te doo responsable doo kilifa tey imagineel nga yor soxna ba pare sa soxna joxoo ko sax cër bi war man foofu laay waxee parce que sa soxna da nga ko war a jox cër nga respecté ko bu baax nit ñi dañuy am lu ñuy jaawale rek léeg-léeg nga gis ku ñu maye ba pare ñu lay yedd naan la waaw sëy dafa metti dafa mel ni boolu kaani lañ la jox waaye sëy boolu loolu mooy waxi lan ah nañu bàyyi yooyu waay sëy neex ba dee ñu naan waaw boolu kaani la ak nangam ak nangam ah xamal ci looy dugg de nit ñi dañoo jàpp ni sëy mooy nga ñëw rek sa jëkkër takk na la guddi gi nga jël ngan di ànd def say xal dugal façon xeetu cuuraay wu ne moo tax loo ci gis góor ñi ñu ci baree bari foo leen fekk ñi ngi sëqat ndax saxaar rek yooyu tamit sëy du loolu di ah wala nga dem fële jënd say affaire ngeen baal ma ci kàddu gi fa tabarakallah waaye pour ngeen mën ma dégg jënd ay feraki ay waaye loolu du sëy di ñu bari jàpp nañ loolay sëy di waaw jël yooyu guddi gi nga jël ko jël boole yëpp jël ay parfum jaxase ko boole ko waaw takk ay affaire waaye sëy du loolu nee naa leen sëy bànneex bi ci am bu baree ba bari weesuwul fukki minute
wala bu ko ëppee it weesu matul ñaar fukki minute fa tabaarakallaahu. yooyu nag ñu jàpp ni ñun sëy loolu la rek. bu fekkoon loolu la rek kon ñi nag bàyyi ma yi soriantoo wuñu di, parce que bàyyi ma yi ñu ngi sëy di comme yow ni nga koy defee. waaw bu fekkoon sëy mooy lal ba la rek bàyyi ma yee ngi koy def di. bu doon nit li tax yàlla bind ko lekk ak naan la bàyyi ma yee ngi koy def di. waaye nag yàlla am na lu ñu wutaleeg ñoom mooy xel bi mu ñu jox. kon sëy nañu jàpp ni sëy du loolu kese. sëy dafa yaatu lool mbokk yi, dafa yaatu. waaw war ngeen ànd, war ngeen toog di waxtaan, juboo, di kaf di ree, am vision bu yaatoo yaatu ci seen diggante fa tabaarakallaahu. waaye nag bokk na ci sëy nag bu la ko yàlla defee boole la ak jigéen nag baax na, am na solo. la ngeen di séq àq la boo xamante ni yow daf la war sa digganteeg soxna si tamit jox la boppam àq la bu la war diggante ak ku góor kiñ la may. moo tax balaa ñu lay maye xanaa xamoo ni sëñ Bamba Pam Moodu jigéen balaa ñu koy may góor lii foog ñu lijjanti ko, mooy ku góor ki ndax amul feebar bu koy tere sëy. waaw boo feebaree ndaw si mënoo si moom dara, waaye tamit kooku duñ la may dañ la may jigéen pour nga koy xool mu nekk seetu saa bu ne nga ñëw seetu ko xool ko dem sa yoon. bu doon loolu la di kenn du leen boole di. daf ci bokk ci baatinu sëy mooy jonjoo bi ngeen di ànd yàqu góor ku jigéen ki, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daraan ñaan ne damay doon ñaan góor ñeeg jigéen ñi bari di am ay doom yu bari, ndax ëllëg yowmal qiyaam bokk na ci li may tiitaroog yeneen yonent yi ci yeneen xeet yi mooy sama xeet bari gi ñu bari. moo tax loolu daf ci am solo. waxuma nag jigéen bu ñuy takk rek waaw man xam nga lu may yéem léeg-léeg ñu may jigéen moom àndul ak sax borom këram mu dem defi ji planning. waaye lii tamit lii fu ñu koy waxeeti tamit. moo tax léegi li fi am kenn xam, moo tax di nga gis xanaa xamoo li dangereux mooy jigéen bu musul sëy nga dem defi ji planning. li gën a garaaw ci affaire bi xam nga lan la mooy doo gaaw am doom de. waaw léeg-léeg moment bi ngay bëgg am doom dindi planning bi mën na la jafe, doo gaaw am doom. mooy indi ngay dem di faju di naan lu ne nit ñi waaw ku góor ki ñëpp gis ko, mbokk mi naan ko waaw demal wuti beneen jabar, kii dafa mel ni nangam kii nangam. yooyu aussi tamit ay mbir la yu ñu war a bàyyi xel. beneen bi ci des mbokk yi, maa ngi ci wali yi ba tey nee naa la arkaanu nikaax arbaatun ñeent la. limal naa la ñeent yi. bi ci njëkk al wali yu, maa ngi ci wali yi. lan mooy wali yi? kan la ñuy wax wali yi? fa tabaarakallaahu mooy bi njëkk wax naa la ko mooy kawnuhu ahlan lil wilaayati. mooy day nekk koo xamante ni fa tabaarakallaahu moom kilifa la ba pare mu yeyoo kilifteef gi. léegi nag kilifa gi mooy kan? bi an yakuna zakaran, day nekk góor. waaw loolu nag mbokk yi xam nga lu muy tekki mooy jigéen munul maye boppam. waaw kilifa yow ku jigéen ki foog nga am kilifa nag bu lay maye, yow munoo maye sa bopp. moo tax ma ni jigéen bu sëy ba tas moom mën na maye boppam, tekkiwul ni moom mooy dem toog ku góor ki toog mu wax may naa la sama bopp après nañ dem sëy. du loolu. nit ñi côté boobu nag da ci am dégg-dégg bu ci des. mooy ñaareel bi baaligan, mooy dafay nekk koo xamante ni majeur na. kon xale bu ndaw moom mënul maye, même bu fekkee ni mooy kilifa bu njëkk bi, boo amee 5 ans 6 ans ba tey majeur agoo mënoo maye. aqilan da ngay nekk borom xel, mooy kon dof du maye. dof bu xëy bu doon dof day maye kon da ngay xëy bëccëg ndaru kàmb dof jël ku mbokkal ndey ak baay ne ko may naa la sama bopp. moo tax dof du maye. foog nga nekk borom xel. rashidan da ngay jub nag. waaw jub foog nga jub tegu ci yoon. xurran nekk gor nag moo jafe mbokk yi. gor bu set ak a jafe, mais nag loolu nañ ko bàyyi xel. mooy da ngay nekk gor, mooy xurran gor. mbokk yi kon jàppal atte yi tax ñu naan diw waliyu la. bi ci njëkk mooy kawnuhu ahlan lil wilayati bi an yakuna zakaran baligan aqilan rashidan xurran. fa tabarakallahu mooy da ngay nekk góor, nekk majeur, nekk borom xel, nekk ku jub ba pare nekk gor. ñaareel bi mooy an yaxtazin waliyatuhu fi inkaahiha miman araada tazwijaha minhu in kaanat bikran.
wa kaana al waliyu aban mu ni ñaareel bi mooy nga joxe ndigal bu fekkee ni kilifa gi moom dafa joxe ndigal bu joxee ndigal nag fa tabaarakallaahu moom ki mu jox ndigal moom mën na maye soxna si bu fekkoon ni li ñu namm nag ci loolu mooy mi man araada tazwijaha mooy yow mii ñaan si ku jigéen ki fa tabaarakallaahu da ngay dem nag nga dem seeti ji kilifa ku jigéen ki mu doog la maye ala kulli xaal dégg nga muy ñaar ba tey mooy bu fekkee ni bikran jànk nga mooy musoo sëy wa kaanal wali aban nga nekk wali bi muy doon aban day doon baay waaw baay sa papa moo la war a maye wa yastamiruha ay yatlubu amaraha in kaanat sayyiban mooy bu fekkee ni nag jeeg la moom foog moom mu joxe abaalam bu fekkee jigéen bu sëy la ba tas moom rek moo mën a wax ni nañ ma may diw mais bu fekkee ni ku musul sëy la moom papaam mais ku sëy ba tas moom mooy ñëw ne nañ ma may diw bu boobaa dañ ko koy may parce que moom fa tabarakallahu sayyib la mooy jeeg dafa sëy ba tas aw kaanat bikran wa kaana al wali xayran abin moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni al ayyimu axaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tastaadanu wa iznuha summaatuha mooy ki nga xamante ni moom jeeg la nag dëgg-dëgg moom boppam moom rek moom moo am droit fa tabaarakallaahu moom moo ëpp doole ci kilifaam même papaam buy dund sax mooy ki sëy ba tas moom privilège bi moom ci loxoom lañ ko teg waaye nag bu fekkee ni nag ki musul sëy la moom fa tabaarakallaahu te kilifaam nekkatu fi moom bu boobaa nag dañ koy laaj buñ ko laajee bu waxul noppeem mooy wax na waaw li tubaab di wax rek qui dit rien consent boo waxul dara rek mooy jàpp nañ ni li ñuy wax ànd nga ci fa tabaarakallaahu kon boobu mbokk yi mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy laa tasixu wilaayatul xarib ma al wujudi man huwa minhu mu ni du mën a yëwan nag kilifteefu ki nga xamante ni dafa jege léegi ki jege xam nga mooy kan mooy buñ nee ki jege mooy ku góor ki fa tabaarakallaahu mooy ki gën a jege mooy bu fekkee ni moom frère am mi ngi fi bu mu bokkal ndey ak baay bu boobaa nag kooku moom mooy ki gën a jege bu fekkee ni nag ki ñuy mayee jeeg la moom dafa sëy ba tas moom bu boobaa bu dee am na doom boo xamante ni majeur na mooy li ma wax ci kaw doom boo xamante ni fa tabaarakallaahu zakaran góor la baalian aqilan rashidan bu boobaa nag qurran bu boobaa nag moom mooy gën a doon priorité sax même bu fekkee ni ki sëy ba tas waajuram bu góor mi ngi fi doomam bu góor boo xamante ni majeur na di góor ba pare majeur am xel bu boobaa nag boobu ci wàllu jege war a maye koo koy maye maa ngi wax nag loo xamante ni lu xaw a kii la nag lu xaw a xóot la ci wàllu jege nag laay wax maa ngi ñëw naa ci jege ci ñetteelu point bi mooy kilifteefu ki nga xamante ni ci wàllu jege la mooy ku góor ki jur ndaw si bu fekkee ni moom nekkatu fi mooy ki gën a jege bokk ak moom ndey ak baay bu boobaa nag ci wàllu góor bu boobaa kooku kilifteef ki ci loxoom lay ne bu fekkee ni nag ki sëy ba tas la moom bu dee am na doom boo xamante ni majeur na bu boobaa nag moom kilifteefam ci jege moom moo gën a jege sax baay bi jur jeeg bi mooy ki sëy ba tas bu boobaa nag kooku moom kilifteef gi si loxoom lay nekk bu fekkee nag ci wàllu papaam la nag wax naa la ko frère bi nga xamante ni moom la bokkal ndey ak baay bu boobaa nag mooy gën a doon priorité que ki mu bokkal baay kese mbokk yi fa tabaarakallaahu kon boobu mooy ñetteel bi ñeenteel bi nag mooy ida adinat mar'ati li isnayni min aqrabaiha fi tazawajiha fa zawajaha kullu minhuma min rajulin fa hiya lil awali minhuma bu fekkee ni nag ndigal gi moom ku jigéen kee ko joxe ida adinat al mar'ati bu fekkee ku jigéen ki moom moo jël ñaari nit li isnayni ñaari nit min aqrabaiha ci ñi ko gën a jege fi tazwijiha
ni jël ñaari nit ci misaal ñoo xamante ni ay kilifaam lañu mu ñëw seet leen ñoom ñaar ñoom ni leen wutal leen ma jëkkër. déglu leen bu baax de mbokk yi téléspectateurs yi bu fekkee ni ku jigéen ki dafa jël ñaari mbokkam yu ko jege ni leen xam nga léeg-léeg jigéen def ko ku mu gis rek léeg-léeg koo gis rek nga ni ko waaye doo ma wutal kii ci misaal mën nga ñëw fekk rek Pam Modou nga ni ko waaw Pam Modou fekkaale en même temps tamit Babacar waaw ngan leen ñoom ñaar ñëpp nga wax leen ngan leen man daal dama bëgg ngeen wutal ma jëkkër. Babacar dem seeti jëkkër Pam Modou it seeti jëkkër muy xam nga muy ñaar yow wutal nañ la léegi nag bañ la wutalee nag ñoom ñaar comme ñooy sa kilifa ñoom ñu wutal la yow comme yaa leen wax wutal leen ma jëkkër ñoom wutal nañ la nag ba may la ba dem fenn seeti imaamu koñ bi ni ko daal kii sama doom la jëkkër laa ko doon wutal seetal naa ko ku baax dama bëgg nga maye ko Babacar wut Pam Modou wut ñoom ñaar ñoom ñu wutal la ñu maye la déglul de ñu may la ku nekk ñu maye la léegi nag bu boobaa nag léegi ñu ñëw ci ku jigéen ki rek Babacar woote Pam Modou woote ni ko man de dama gis ku baax rek tombeek ma ni lii de du ma rëcc ma dugg ci jàkka ji maye naa la Babacar Mbaye tamit ni man it maye naa la xam nga mu amanoo ñaari jëkkër à la fois léegi bu boobaa nag lan la lislaam wax fa hiya lil awali minhuma léegi dañuy seet diggante Pam Modou ak Babacar Mbaye ñoom ñaar kan moo njëkk lay imam bi njëkk a maye ba ñu xutba ba def yëpp kooku la ñuy njëkk a xool bu fekkee ni Pam Modou moom la imam bi njëkk a xutba sëy bi ba ñu maye après Babacar Mbaye doog ci topp bu boobaa nag bu Pam Modou bi boobooy valable bu Babacar Mbaye bi dootul valable moom ñàkk na moom sëy boobu dañ koy du si bokkatu si moom day perte ki njëkk a may bu boobaa nag moom mooy bee mooy valable waaye nag bu fekkee ni wa in waqaa al ardu fii waxtin waaqidin batala nikaahuha minhuma maan allahu akbar xoolal lislaam rek diine bu fekkee ni nag même waxtu la même heure la ñoom ñaar ñëpp ñu xutbaandoo sa sëy ñu mayee ko ci même waxtu même heure amul décalage amul dara bu boobaa nag lislaam lan la wax ci sëy boobu mooy ku jigéen ki ñaar yëpp la ñuy tas benn valable tu si déggal wax ji mooy benn valable tu si bii muy valable mooy ñi nga dénk sa bopp buñ la wutalee jëkkër may la ba pare ñoom ñaar ñoom ñu mayandoo la te yëgoowuñu bu boobaa ku jigéen ki sëy bi valable mooy ki ñi njëkk a maye mooy ki ñu la njëkk a may boobooy valable même bu dee même jour la mais ki njëkk a takk sëyam bi njëkk a fas bu boobaa nag te sëy bu fasu xam nga fan la mooy bu can duggee sëy bi fan la ñuy waxee fasu na avant imam bi di xutba mooy bu dee joxe nañ can kii ñaan kii maye sëy bi fasu na xutba bi moom ay fàttali la rek wax la li lislaam wax te dinaa ko firi ci biir waxtaan wi dinaa firi xutba sëy fa tabarakallahu bi ñuy maye kon mbokk yi ñeenteel bi ci axkaamu wali yi fa tabarakallahu atte wali yi ñeenteel bi mooy ida azinatil mar'ati li isnayni min aqrabaiha fi tazwijiha fa zawwajaha kulla minhuma min rajulin fa hiya lil awali minhuma mooy bu fekkee ni ñaar ñoom nga dénkoon sa bopp ñu maye la mais bañ leen di maye am na ku ñu njëkk a fas sëyam bu boobaa nag bu ñu ñëwee bi ñu njëkk a maye boobu mooy dem waaye bu fekkee nag wa in waqaha al aqdu fi waqtin waaqidin batala nikaahuha minhuma maan bu fekkee nag fa tabarakallahu dañ koo fasandoo ci même waxtu même heure changé wul bu boobaa nag fa tabarakallahu sëy yi moom ñaar yëpp dañ koy effacé fa tabarakallahu kon mbokk yi boobu mooy jëm ci wàllu wali yi nee naa la lii tax ñu ni sëy ñeent la mooy bi ci njëkk al wali yi tudd naa ko wax la lan mooy atte yi ak yooyu ñaareel bi nag mbokk yi mooy ash-shahidaani mooy seede yi ñaari seede yi mooy deuxième bi tey foofu la ñuy yemale leçon tey bi ba bii di ñëw ñu àggali yeneen ñaar ñi des léegi nag way seede yi ñaari almuraadu bi shahidayni li mu namm ci ñaari seede yi mooy an yaxdura al aqdu ithnaani fa aksaru min rijaali al aduli al muslim
ñaari seede yi nag fa tabarakallahu mooy ñu teewee pas bi na nekk ñaar wa aksaru min rijaalin wala lu ko ëpp ci ay góor da nga wax ji kon moo lay wan ni jàkka ja bu ñuy mayee góor ñi ñoo fay ne fa tabarakallahu seede yi na nekk ñaar na c'est-à-dire bu mu nekk benn na mat ñaar wala lu ko ëpp loolu la ci l'islam namm moo tax boo demee ci jàkka ji bu ñuy mayee nit di nga fa fekk téeméeri nit wala lu ko ëpp di dem bu baax waaye nag bu fekkee ni loolu yëpp amul mayewoo ko ci jàkk ci kër nga koy maye ñaari nit bu ñu fa nekkee rek ñaar ñu maanu rek la l'islam santaane bu boobaa mën nañ leen maye waaye ay góor la ñuy doon nekk ñoo xamante ni ñu maanu la ñu ba pare nekk ay jullit moo tax boo delloo ci alquran ci suratu talaaq suñu borom subhanahu wa taala nee na wa ashhidu zaway adlin minkum na ngeen seedeloo yéen ñi nga xamante ni ñooy seede mu nekk ñaar ñu maanu minkum ci yéen na nekk ñaar ñu maandu fa tabarakallahu moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam ni laa nikaaha illa bi waliyin wa shaahiday adlayni sëy du am mukk lu dul waliyi wa shaahiday adlayni ak ñaar ñoo xamante ni ñaar ñu maanu lañ bul nag dem di lijjanti ji waaw ku maanu mooy nangam lëñ mati baaxul mbokk yi naa la wax ñaar gis nga dem di nettali yëfu nit baaxul de waaye bi ko gën a dangereux mooy nga dem di agent secret wu dem dugg dem di xooli ji diw lan lay def loolu moo gën a dangereux nga nettali ni diw lii lay def xaw ma dégg ngeen li ma wax wala déet dama ni li gën a dangereux ci ñaan yi mooy nit la muy def nga toog ko di ko wax xam nga gis nga ko nit ñi gis nga yow nga koy dem di nettali di ko wax feneen bi ko gën a dangereux mooy nga agent secret wu dem topp nit ki dem di xool nit ki la muy defi ji di ko dem seeti ji bu duggee ci néeg nga dem fexe ba lijjanti lan lay def ci biir néeg bi dama ni looloo gën a dangereux nga génn dem wax ko mbokk yi xoolal loolu rek parce que boo ko lijjantiwul woon doo génn bay toog di ko wax kon nag loolu mbokk yi nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne laa nikaa illa bi waliyin wa shahiday adlin mooy sëy du am lu dul wali wala it ñaari seede yoo xamante ni yu maanu la ahkaamu shahidayni atte yi nag ñaari seede yi la lay wax wa min ahkaami hada rukn mu ni lii ponk la atte yii ci ñaar ñu seede bi ci njëkk mooy an yakuna isnayni fa akthara mooy ñii seede nañu nekk ñaar wala lu ko ëpp neel benn ñaareel bi an yakuna adlayni day nekk ñaar ñoo xamante ni ñu maanu lañu wal adaalatu maanu gi nag tattaxaqu day tegu ci dëgg bil ijtinaabil kabaa'iri da ngay moytu bàkkaar yu mag yi ñaar ñu ñuy tànn ñuy seede dañuy moytu bàkkaar yu mag yi nag mooy koo xamante ni bàkkaar yu mag yëpp yaa ngi ci yaa ngi fen yaa ngi jëw yaa ngi rambaaj xanaa xamoo jëw rambaaj fen ñoo gën a garaaw njaaloo tey boo demee ci laxdar yi ba muy lim wa yaxruma alayhi alkadibu alxiibu namimatu yooyu ba mu koy lim njaaloo zina mi ngi ñëw 15e position waaw pour wan ni la yee ñoo gën a garaaw njaaloo parce que njaaloo nag li tax mu yéeme mooy yow ku góor ki koy def yow nit nga ko séqal yow benn nit nga koy defanteel loolu seen diggante la ak seen borom la boo ko jégaloo yàlla mën na la baal mais fen xam nga li tax mu dangereux parce que ki ngay fenal mooy tax loo tax mu dangereux mais njaaloo nag constante c'est-à-dire da ngeen dem ba ngeen am yéen ñaar ngeen toog waxtaan ba juboo ngeen doog ko séq bul ma woon laaj nag ni ma non bu fekkee ku jigéen ki nanguwul loolu nekkatul njaaloo loolu viol la mais dama ni njaaloo bu amee mooy am na kàddu bu leen rëbbale ba ngeen juboo mooy wax ngeen ba juboo séq ko bu boobaa nag yéen ñaar après yéenay am bàkkaar ngeen dem tuubi jéggalu kooku yàlla mën na leen baal parce que yàlla moom day jéggale baal yépp inna allaha yaxfiru zunuba jamian yàlla bàkkaar yépp lay baale ba mu des nag bokkaale nag moom yàlla du ko baale boo ko xamul woon mën nga dem tuub doo ci dellooti te wa shurutu tawbati nadaamu ala ma fat wa niyata an la yax ila zan fii ma bahiya min umrihi loolu mooy charte tuub mooy bàkkaar bi nga tuub ko dootoo ci dellooti nag ba mukk waaw loolu nag
mbokk yi lu jar a xam la. kon nag mu lay wax nag ci wàllu ñaari seede yi mu ni ahkaamu shahidayni atte yi ñaari seede yi wa min ahkaami hada rukn mu ni ponk la ci ñi war a seede bi ci njëkk mu ni an yakuna isnayni fa aksara day doon ñaar wala lu ko ëpp. moo tax jàkka yi di nga fa fekk lu ëpp ñaar mais na doon ñaar ñu maanu rek ndax la yonent bi waxoon wa shahiday adlayni ñaar ñu maanu la ñuy doon maanu wax naa la ko mooy lan an yakuna adlayni mooy dañuy nekk ñaar ñu maanu wal adalatu maanu gi nag te taxaqu dañuy dëggu ñu moytandiku nag bil ijtinaabil kabairi moytu bàkkaar yu rëy yi wa tarkil gaalibi sagairi ba pare it bàyyi tamit yu ndaw yi tamit da nga koy bàyyi fal faasixu nag kàccoor bi ziinan ki nga xamante ni nag kàccoor la njaalookat la aw shurbi xamrin wala naankatu sàngara la aw bi akli riiban mooy ki nga xamante ni day lekk riba mu ni ñii munuñu doon ay seede déggoo ma de dama ni ñii munuñu doon ay seede mooy ki nga xamante ni fa tabaarakallaahu dafa ni an yakuna adalayni ñaan yu maanu yi wala adalatu maanu gi nag lii lay wax te taxaququ mooy nga dëggu bil ijtinaabil kabairi nga moytu bàkkaar yu mag yi wa tarkil gaalibi saairi mooy nga moytu yu ndaw yi fal faasixu kàccoor nag bi ziinan ki nga am kàccoor la ba pare di njaaloo aw shurbi xamrin wala di naan sàngara xam nga li tax ñii bëgguñu ñu doon ay seede parce que ki naan sàngara dootul lucidité mën na dem ba ci biir mariage bi mu ñëw ni leen ku jigéen kii ngeen di may ku góor ki moom dafa rey nit wala dafa amee feebar te dara dalu ko mais mandigee tax mu wax lu amul moo tax mu ni ñooñ kenn du leen seedeeloo fa tabarakallahu wala ki nga xam te ne day lekk alalu riba mu ni ko kenn du ko seedeeloo moo tax mu teg ci ni laa tasihu shahaadatuhu li qawlihi taala zaway adlin minkum fa tabarakallahu mu nekk ñaar ñoo xamante ni mbokk yi dañuy maanu gi nag mooy yi ma énuméré woon sànq boobooy ñaareel bi ci ahkaam yi ngay xamante ni ruknu la ci shahaada yi ni mooy ñaari seede yi ñetteel bi mbokk yi mooy yustaxsanu al ikthaaru min alshuhudi li qillati al adalati fi zamanina haada mu ni dañoo rafetlu ci ñiy seede nekk ñu bari li qillati bañ a néew nag xam nga li tax ñu bëgg mu bari parce que dañu seetlu ni ci jamono li qillatil adalati dafa néew ñu maanu Sénégal maanu waxuma ni amul de mais léegi ak a néew mandu nit ku mandu doo wax lu sa yoon nekk doo dugg ci luñ la laajul doo dugg ci yëfu nit ñi doo lëñmati nit diw xanaa xamoo maanu sax bokk na si nga romb nit ñu wane ko sax mu nekk TikTok di def naka su dul noonu sax nga message ko loolu bokkul ci maanu xanaa xamoo leen loolu am na koo xamante ni nee na ma déet imam man damay apprécier kenn santu la apprécier di nga romb kenn rek wala TikTok nii rek nga bind ni ko tu es magnifique wala tu es joli yow ku la ko sant kenn apprécier wuloowu la loolu rek bokkul ci maanu parce que boo maanu woon doo xool bay gis rafetaay bay apprécier boo waree apprécier demal apprécier sa soxna yow mi ko am yow mi ko amul nag moom apprécier wuloowu ñu la kenn nag waaw ki amul dara looy apprécier yow kenn dalaa sant nga apprécier yow kañ rombal rek jël sa bët yi nga ni ko dajj ci suuf si waaw qul lil muminina yauddu min absarihim waaw Bamba xooloowu ñu looloowu ñu la Babacar kenn xooloowu la Petit kenn xooloowu la ñi amul dara kenn xooloowu leen na ngeen romb rek sëgg xool ci suuf koo fi xool tere nañ la ko am nga bàkkaar bu rëy waaw kenn xooloowu la di waaw yow mi am nag jabar la nga ne waaw man de am naa jabar kon mën naa xool ñun la déet yow mën nga xool nga ne kon alhamdulillah nga dem sëlmu ji ñun la waxuñu la waa mbedd mi de xoolal sa jabar nga yem fa képp waaye léegi gars yi defatuñu lool de dañuy xool ba jàll la waaja waxoon rek ne yàlla daal xool benn la wax man nag xale bi romb na ma xool tel sama bët yi fixé fa ma ne ko yow xooloo yow da nga sax dëkk fa benn xool mooy boo siggee rek gis nga warul gis rek mu ni acaye bët yi kot faar na wàcc bul siggiwaat de waaye gars yi xoolu ñu yem ci de gars yi ñoom dañuy fanaan dañ lay gunge la ba yow la nga jiital ca biir sax nga teg ci dara sax mën nañ la wax couleur bi kooku moom beneen affaire la
moo tax loolu mbokk yi fa tabarakallahu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi fa tabarakallahu mooy li ñu sopp foofu la ñuy tëjee waxtaan wi mooy li ñu rafetlu mooy na bari ba pare it ndax ñu maanu néew na ci jamono ji bii ñu nekk fa tabarakallahu moo tax mu ni yustaxsanu al ikthaaru min shuhudi li qillati al adalati fi zamanina hada mooy néew na ci jamono ji fa tabarakallahu mandu nañ ko waxee néew na ci bu baax a baax fa tabarakallahu mbokk yi tey loolu lañ leen indiloon ci waxtaan bi nga xamante ni commencé nañ ko bii passé première partie bi gis ngeen la ma leen waxoon expliquer leen lan mooy an-nikah sëy mooy lan expliquer naa ko leeral naa ko wax ñen ñoo war a takk ban jeune moo war a takk jeune bi nga xamante ni mën na dëkkal ndaw si dëkkoo ko kooku ba pare teg si moom bu génnee ci mbedd bi mënul téye boppam bu boobaa moom farata la mu takki waaye góor boo xamante ni am na ko mën na dëkkal ndaw si mën na ko dëkkoo mën na ko woddu yépp mën na ko defal waaye moom bu génnee moom fexe na ba téye na boppam moom du seeti benn xale bu jigéen du xool kenn messageul kenn bu tëddee nelaw na bu yeewoo liggéey na kooku sunna la ci moom mu takk jabar waaye du jamono léegi de gars yi dañuy message ba fajar léeg-léeg nga gis koo xamante ni bis bu ne mun la yow tu me manques tu m'empêches de dormir te wallahi la azim day biddanti saa su ne ni la tu m'empêches de dormir da lay nax rek de moom na fexe rek ba nga wax ko waaw bi rek moom lay wër kon nag mbokk yi yooyu nañ ko bàyyi xel kon wax naa la ñi war a takk léegi nag tey wax naa la ki dem bay takk nag ñeent yi moom foog mu mat mooy arkaanu nikah arbaatu nee naa la ñeent la limal naa la ko ci wasama si waaw bi mooy alwaliyu saat bi mooy as-sadaqu mooy lan mooy dot bi ngay joxe mooy can li ñetteel ci ñeent yi fa tabarakallahu mooy dot bi ngay joxe wax naa ko wali sadaqu ak maxillu mooy bërëb ba ñeenteel bi nag mooy bërëb ba buñ ko waxee rek mooy ku diggante ku góor ki ku jigéen ki rek joxante kàddu ku ne bëgg naa nangu naa ñu dem seeti way jur yi ñeenteel bi nag fa tabarakallahu mooy asiira mooy formulation bi ñuy def ñaan naa la may naa la imam xutba ku ne ñibbi nga jëli sa soxna yaa xam foo jëm ak moom fa tabarakallahu kon ñaari laa lim muy alwali yi wax naa la wali yi ahkaam yi kan la ñuy wax wali yi limal naa la ñeent yi ñëw ci shaahidaani mooy ñaari seede yi fa tabarakallahu arkaan yi ahkaam yi seede yi ñan ak ñan la limal naa la ko fa tabarakallahu di ñaan yàlla yàlla nangul ñu yàlla defal ñu tawfiix defal ñu sutura ak barke bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bëgge ñëpp di ñaanal ñëpp ñaam di ñaan yàlla yal na yàlla wàccee jàmm ci réew mi yal na yàlla wàccee jàmm ci àdduna bi yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla mu néew mu bari di jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñëpp nag di bëgge ñëpp di nuyu waa daara ja bu baax a baax fa tabarakallahu di nuyu El Hadj Ndiaga Gueye colonel di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla jàmm ju mat sëkk ak sutura bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo fa tabarakallahu njaboot gi fa nekk yëpp ci daara ji soxnaam Hadja Mami Tall maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di nuyu sama gaay bu baax ñoom El Hadj Biram Ndiaye Rose di leen ziara ma Diop Maguette Ndoye ñu ngi koy ziar bu baax heure bi nag moom ma nga ca télé ba moo soxnaam soxna jaariya ak sama doom Al Amin maa ngi leen di ñaanal ak waa kër gi yëpp fa tabarakallahu maa ngi leen di ziar bu baax a baax nuyu tamit suñu papa yi Maguette ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara di leen jox seen wàcc di leen ñaanal yàlla bu baax yal na yàlla yokk seen sutura yokk seen barke fa tabarakallahu nuyu ñoom Sira am di ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fa tabarakallahu di nuyu tamit macha allah Tamsir Lo sama xarit sama soppe di ko ñaanal gis nañu teranga yan na yàlla fay nekk ca marché HLM yan na ko yàlla taxawu sàmm ko te aar ko bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sàmm ñëpp sàmm njabootam soxnaam ak waajuram bu jigéen maa ngi koy ziar di ko ñaanal yàlla bu baax fan wu gudd bu ànd ak wér di nuyu sama waa daara jama yore fële ci HLM di nuyu suñu président Mame Mati Thiam ma nga ca États-Unis jamono ji ca Brooklyn ñu ngi koy nuyu di ko ziar moom it mi ngi seetaan émission bi ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nuyu sama yaay bopp maa Halima Marega ci HLM di ko ziar di ko ñaanal yàlla ak njabootam yëpp soxna Rama Bàccili ak borom këram Ousmane Seydi ak Aminata Bàccili ñoom Assane ak xale yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla bu baax a baax fa tabarakallah di nuyu
soxna Jàbba ñoom awasi maa ngi leen di ziar Alaaji Mbay maa ngi leen di ziar Binta Jaañ di leen bëgge bu baax a baax soxna Jàbba ak Tutaan Taal maa ngi leen di ziar di leen ñaanal yàlla yan yàlla sàmm dëgëral leen ak waa jumaa ja yëpp Adama suñu Bilal fa tabarakallahu di nuyu maire Ndiaye sama yaayu bopp bu ñoom Ndey Seen ak Fat Seen maa ngi leen di ziar di leen ñaanal yàlla di leen jox dig daje di nuyu ay téléspectateurs ngeen baal ñu nag tey fa tabarakallahu thème bi fu mu tolloon moo tax tey ubbiwuñu ligne yi fa tabarakallahu waaye bii di ñëw insha allahu taala dinañ ko def nañ ko daan defee ubbi ligne bi ànd ak yéen di leen ñaanal jàmm bu baax a baax mbokk yi di leen jox dig daje alxamis bii di ñëw insha allahu taala ci suitu li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane muy ci wàllu sëy di ñaan yàlla yal na yàlla sàmmuñu kër yi it yal na ko yàlla neexal yàlla def jàmm ñi amagul soxna bëgg it yal na yàlla oyofal yombalal leen bi jaay rasulullaah te jox leen luñ leen yoree ci kàttanu yàlla ak mbaaxam in uridu ila al islaha mastataxtum wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu